Medina TV fii ci biir marché Tilène. maman maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay. bàyyi ngeen jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla. maman est-ce que mën nañ xam ban at nga commencé liggéey bi di jaay ay légumes ak ay géej ak ay nu mu tudd ay limon ak yooyu noonu yëpp. man nag de ba ma ko commencé léegi wax dëgg yàlla mënu ma la wax benn at la ndaxte booba yàgg na de waaw léegi nii ba léegi maa ngi ciy liggéey nii. maanaam maman liggéeyal sa bopp am na njëriñ ndax yow gis nañ ne nguur fayu la kenn fayu la yow yaay liggéeyal sa bopp. njëriñ kay da ngay xëy di ñaq rek loo am baax na moo tax am na njëriñ boo amee sa soxla faj ko ci bu sa mbokk soxlaa bu dikkee bis la ko boo ca mënee def dara loo ca mën a def nga def ko ci. maanaam nekk ci waar wi daal nu ko waay defee rek baax na. waaw lu ko waay defee baax na kay. sàcc rek doo sàcc doo fen doo jaaloo ñun de noonu la ñuy def duñ sàcc duñ fen duñ jaaloo xanaa liggéey rek nga wàcc jëm nga wàcc ñibbi sa kër. maman nu ngeen defar jafe-jafe liggéey bi ndax mbaa am na ay jafe-jafe. liggéey bi moom am na jafe-jafe ndax bagage si seer na waaw seer na loo jaay ba fayee branque doo di sa dara xanaa dañuy sonn rek doo am daal jàpp ci rek.